أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen bala xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq boole nit defal ndimbal bokk yi ñu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki ñu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an abdillahi ibni amr ibni al-aas radiyallahu anhuma anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ad-dunya mataa'un wa xayru mataa'i ad-dunya al-mar'atu as-saaliha rawahu muslim. abdullahi ibni amr ibni al-aas yàlla na yàlla doon leen gërëm ñoom ñaar. abdullah nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na ad-dunya mataa'un dunya muy àdduna ay bagaas la bànneex la boo xam ne du yàgg wa xayru mataa'i dunya te ngën gi bagaasi àdduna almar'atu mu di jigéen as-saalihatu ju di aji baax. nee na àdduna day loo ci gis mu nekk fi tam amee bànneex bu du yàgg luy gaaw a jeex la naaw looy nag mu ne da ca gën moo di jigéen ju baax jigéen joo xam ne jigéen ju amee jikko ju baax la jigéen ju rafet diine. kon bagaas yi amee yëpp ànd nañ koy bànneexoo la ca gën moo di soxna su baax yal na yàlla defal taw fi defal ndimbal te taw fi xale ñu itam soxna su baax waaw na wax juñ wax ci soxna su baax ne mooy soxna sa nga xam ne jamono boo xamee ne jëme nga ab xool ci moom rek nga bég waaye saa boo xamee digal nga ko itam la nga ko digal mu daal koy topp waaye saa boo xamee itam fàddu nga nekkoo fi mu wattu la sa alal waaye itam wattu boppam moom ci boppam. kon nag yàlla nañu yàlla tawfiixale soxna yu baax. in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.